sant yàlla mi nga xamante ni moo ñu jox ki gën ci yenentu yi ki gën ci ñun yónni muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla wàccee ci ñun téere bi gën ci téere yi moom la yàlla yoon wi gën a mat yoon wi yàlla gërëm yoon wi nga xam ne dañ na bokkaale ak yàlla waaye sax na it ci sant li nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni kenn mënu tagg gi ko yàlla tagg moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni moo ñu matala diina lislaam mooy ki nga xamante ni moom la yàlla matee ci ñun xéwal gi ñu yàlla jox kooku nag yàlla moo ko waxal boppam ci aaya alquran bi nga xamante ni moom lañ ubbee xutba gi mu ne yonent bi moo yàlla wax ne tey la matalal leen seen diine waaye mottali xéwal gi nga xamante ni man yàlla defal naa leen ko gërëmal leen yonent bi nga xamante ni ñëw na pour andi leen li nga xam ne mooy diine lislaam ba yonentu ñëwee ba tey nag amatul beneen diine joo xam ne yàlla reconnaître na ko wala yàlla nangu na pour diine lislaam ndax yàlla moo ko wax wa man yabtaghi ghayra islaama diinan falam yaqbalhu minhu loolu yàlla moo ko wax ñu ngi seede di dëggal ne amul kenn koo xamante ni moom lañ war a jaamu ko jub jëriñ ñàkk koy jaamu jul lor ku dul yonentu yàlla Muhammad ku dul suñ borom subhanahu wa taala waaye ñu ngi seede di dëggal ne amul kenn koo xamante ni yàlla yónni na ko lu dul koo xama ndawam yàlla la mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xutba gii dafay wax ci mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ñu ngi ci bés yi màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel mboolem ummatul islam yi nga xamante ni dem nañ ci gox yi fasanti ko ngir màggal juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xutba gi na yéen yaa ama baat mu ne gannaaw sant yàlla nag ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen nit ñi ragal leen yàlla dëgg ragal ngeen fuuglu ko te ngeen xam ne yàlla looy wax dégg na ko looy def gis na ko yàlla amul dara lu ko mu ne na ngeen xam ne li gën ci luñ war a waxtaanee mooy téereb yàlla bi lépp luñ sos bidaa la bidaa réer la yóbbu nit te réer safara leen di jëmale naxoosu billaahi yeneen ci yàlla musal mu ne ragal yàlla moom la yàlla dénk mboolem mi daa fóon yi ñu ragal yàlla mooy topp ndigalu yàlla bàyyi tereem yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk xeetam bi mu ne yàlla nga koy wax ci alquran ne man yàlla dénk naa leen ragal yàlla comme ni ma ko dénki woon ñi nga xamante joxoon naa leen ay téere ñi leen jiitu woon nag maa ngi leen di dénk na ngeen ragal yàlla te xam ne ragal yàlla moo leen di jëriñ bu ngeen ko demee ba wétti ko da ngeen xam ne yàlla moom la yàlla ku mat ak sant la ndax yàlla moom asamaan moom ak suufam mu ne yéen doon jaamu yàlla yi yërmaane yàlla mooy xiwal bu ñu yàlla xiwalee yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñun mu digal ñu gëm ko te it dëggal ko topp ko daal di ko roy te dimbale ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote bi dimbale yonent bi mooy nga fexe xam njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yonentu andi nga fexe lim la digal nga def ko lim na tere nga bàyyi ko fexe ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jëflante ak nit ñi fexe ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmaande gi nga xamoon amoon na ko ci mbindaa fóon yi ñi nga xam ne ay bawaa'im lañ nga fexe ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dugg këram lan la daan wax bu daan dugg ci jàkka nan la daan duggee ci jàkka gi bu daan toog nan lay toogee bu daan wax ak nit ñi ban parole nan lay communication ak nit ñi loolu mooy dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fexe it ba tasaare njàngalam yonent bi comme na ko yonent waxee ne ballighu nii walaw aayatan waaye fexe ba xam yonent bi nan la daan toogee fexe ba xam yonent bi nan la daan soree yéreem fexe ba xam yonent bi nan la daan jëflanteem ak ay soxnaam bu nekk ci biir kër gi waaye fexe ba xam yonent bi bu toogee saxaaba yi nan la daan demee ak ñoom loolu mooy dëgg dimbal yonent bi waaye ñu fexe bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bokk na ci buñ la yonent bi nga yëgati sa alal joxe waaye loolu doy
waaye fexeel nga malakaanoo ni yonent bi da melokaanoo ndax nit ku ko bëgg da koy nidu ñi nitu àddina yi sax boo leen bëggee dangay nu ñuy doxee da koy dox nga moom ngay doxee nu ñuy soloo moom ngay soloo nu ñuy waxee noonu ngay waxee loolu mooy feeñal dëgg ak mbëggeel bu fekkee da ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dangay fexe xam yonent bi moom nan la daan jëflante ak bu nekkee nit ñi nan la daan defe moom ak yonent bi nan daan soloo bu boobaa nag àgg ci dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon te joxe it baax na bu ñu tuddee yonent bi nga génnee sa alal jox bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag daf laa war a jaral nga jaay ko sa bakkan bi jaay ko sa alal jaay ko sa doom yonent mos na toog ci minbar bi wax ne du ngeen am dëgg ngëm gi dëgg bëgg ma loolu damay naa gënal seen i bakkan gënal leen seen i alal gënal leen seen i doom Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu wax na ko ya rasulullah yaa ma gënal sama alal gënal ma samay njaboot waaye gënal loo ma li nga xam ne mooy sama bakkan yonent bi ne ko Omar kanaa déggoon ma wax day tuloo yàlla bi dal da ko jas bu Omar dal di daanu kam wax ne yéeg dëndugu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ma gënal sama bakkan gënal ma sama alal gënal ma sama doom yonent bi ne ko Omar yaa ngi door a àgg dëgg te day toll ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent nag bu la jaralul loolu sa mbëggal ci yonent bi war ko koy seetaan bu baax a baax mooy ki nga xamante ni ci loxoom la yàlla mataleen bis diina ji mooy ki nga xamante ni moom la yàlla moo risaala yi yàlla du wàccee ci kutubu samaawiya yonent bi moo ko tëj sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni moom la yàlla yónni ci ñun jox ko diine ji gën ci diine yi waaye mooy ki nga xamante ni moom la yàlla wàccee téere bi gën ci téere yi jox ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag mooy xaritu yàlla yonent boobu boo ko bëggee xam mooy ku làmmiñu yàlla bi yonent boobu boo ko bëggee xam mooy ku yàlla sellal yonent boobu boo ko bëggee xam mooy ku yàlla yónni yonent boobu mooy ki nga xam ne moom la yàlla soppal boppam kooku nag lañu yàlla xewalee ñaar ñii nga xam ne ci way ndi ji bopp lañ muy jinne ak doomu aadama ñoom nag la yàlla yónni yonent ci ñoom yónni leen yonent boobu moo ubbi suñu bët yi nga xam ne dañoo gumba woon pour ñu mën a gis dëgg gis leer gis njub mën ci tegee kooku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko ndil moo tëjji suñuy nopp ba ñuy mën a dégg bu ba am dégg-dégg bu baax ci yàlla kooku yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko defal moo ubbi suñu xol ba du ci kase lenn lu dul yàlla kooku yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo génnee xol yi ñagas moo génnee kañaan ci xol yi moo génnee xol yi xat yi daal di ci roof li nga xam ne di mooy nuuru ilaahiya nga xamante ne da ngeen di soppante da ngeen di bëggante da ngeen di nawlooxante da ngeen di àndoo te yàlla rek tax kooku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ci ñun mooy ki nga xamante ni moo génnee nit ñi ci réer yóbbu leen ci jub kooku mooy Muhammadu Rasulullah moom la xutba gi de wax ne moo matal risaalaam gën caay matal jotal gën caay rafet ak jot mooy ki nga xam ne moo ñu andil kóllëre sàmmal ñu ko jox ñu koy digal ñu it ñu am kóllëre ci suñu biir mooy ki nga xam ne moo laaye biir umma bi xeet bi yépp moo leen laaye biir moo leen sowe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante moo jaayante ak suñu borom dëgg jaayante ngir xeetam yàlla bañ leen di teg li nga xam ne mooy métti waaye jël xeetam def ko mu nekk xeet yu gën ci xeet yi kooku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla dëgg mu ne yéen jaamu yàlla yi amoon na koo xamante dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu xëyee bu gisu yonent bi rek du am jàmm cofeelam ci yonent bi mooy il faut mu jàkkaarloo yonent bi li mu toog nag benn bés absente nag mooy gisul yonent bi xolam mayut ko mu daldi tiit am njaaxle ci boppam lool dem ba kanamam commencé di changé yaramam commencé di nag ba nga xamante ni def na ko feebar mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci moom yonent bi gis ko bi ko yonent bi gisee rek te xàmmeewul ko woon melokaan bi moo ko mu melokaanu mu ne ko yow lan moo soppi sa melokaan sa jëmm ji dafa rasu mu ne ko it sa melokaan bi yow sa kanam ji ku gis xam dangaa tiit mu ne ko du feebar du dara waaye damaa wiitaay boo xam ne jàkkaarlu ma ak yow sama wiitaay boobu yóbbu ma man ba ma yaakaar ne bu ëllëgee bu ma demee bu yowmal xiyaamee yow nga dëkk ci kaw ànd ak yenentu yi ci boppam man ma nekk ci gën jaay suufe place te du ma la mën a gis moo tax man ma ñëw ma ne naa jëna ko yow gis la bu fekkee dugguma àjjana yi tamit du ma jàkkaarloo ak yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam almaru ma'a man ahba nit ak kam bëgg ñooy bokk rek dëkk àjjana bon bu ñuy bëgg nañ bëgg saydu bu juudu xaala musib ndax loolu bi mu ko defee nag ci la yàlla wàccee aaya bii nga xamante ni moom laa di jàng loolu moo tax yàlla wàccee ko wax ne wa man yuti allaha wa rasuluhu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina
wa sidiqina wa suhadaau wa salihina wa xasana ulaika rafiqa mu ne képp ku topp yàlla topp yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina la xiwalal nga dëkk ak ñi nga xamante ni mooy yonentu yi nga daal di mucc dëkk ak ñi nga xamante ni mooy sadiqin yi dëkk ak ñi nga xam ne mooy suhadaaw yi dëkk ak ñi nga xam ne mooy saalihiin yi mu ne yàlla mu ne ñooñu nag ñoo ci gën a rafetal ñi nga xamante ni ak yëgatu mu ne Muhammad moomu ma leen di wax nag sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci nit ñi ak askan Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg place diggante këram ak minbaram bi wax na raydu min rayaadu janna bon ku fa julli benn rakka di nga am yoolu ku julli junnee rakka bon yemut kon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yonent boobu mooy ki yàlla feeñal mu'jiza ci loxoom ndax xam ngeen ne yonent sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mu'jiza yi ko yàlla jox xolu baaroomam yi dafay génnee ndox am na benn xiswa bu amoon ñu daal di mar yonent bi ne am na ku fi am benn ndox ñu ne am na lu ñu am doyul yonent daal di teg loxoom ba saxaaba yëpp naan bon bokk na ci kawteef bi nga xam ne moom la ko yàlla defal mooy ki nga xamante nii nag moom la yàlla xottil weer bi ñaari xar bi aw fi bii def nii kooku Seydina Muhammad rek moo ko am ci yonent yi mooy ki nga xamante nii moom la mooy dégg bàyyi may li ñuy wax muy wax ak ñoom du ma ci ñëw ndax xisa bi gudd na mooy kéwél gi bi ko sa nappkat bi daal di jàppee mu génnoon di uti lu mu jox njabootam daal di génn rëbbkat bi daal di ko jàpp mu dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti ko ne ko bu ma demee jox sama njaboot gi ñu nàmp ci sama soow mi ba pare dinaa delsiwaat yonent bi daal di ko wax na ndax da nga ñëw mu ne ko mu delsiwaat yonent bi na wax kii boo ko gisee ci àll bu ko nag bu ko jàpp bon kooku doon na waxat bàyyi leen kooku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mooy ki nga xamante ni tamit moom lay ki nga xamante nii montagne yi ngay gis dañoo jébbalu ci moom xam nga yonent bu daan dox ci kaw suuf si dafa nooy dafay dëgër ba tànkam du marqué bu daan dox ci montagne bi di montagne dëgër dafay nooy ba tànkam di marqué loolu orma bi nga xamante ni moom la ko suñ borom subhanahu wa taala defal la mooy ki nga xamante ni montagne yi sax dañoo jébbalu ci moom garab yi dañoo jébbalu ci moom imam bu Seyru wax na ko nee na garab yi dañoo dem ba foofu seen reer ñu faree kaw seen bopp yi faree suuf ñu daw di màggal yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku tey moo ñu xamal solo lu faddu woon moo ñu xamal adduna moo ñu xamal alaxira kooku nag du dañ mukk ci dundam wala bu génne àdduna ñu jàngat ci moom Muhammad moomu nag yàlla moo solo moo ko jagleel ci digganteem ak yonentu yi def ko mu gën Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla def mu nekk jottalikukaay Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla def mu nekk gën Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jox maqaamal mahmud bi nga xamante ni ëllëg amul kenn ku ko am ku du yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante bu yowmal qiyaama mooy téye drapeau liwaawul hamd kooku mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla njëkk a xottil suuf keroog yowmal qiyaama mooy ki yàlla njëkk ubbil buntu na ko dugal ajjana te xeet topp ci mooy ki nga xamante ni moom la yàlla njëkk a ràmm te mooy ki nga xam ne mooy njëkk a ràmmuwee mooy sangu ban doom abale wala du aadam ajmaïn ñëpp yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko seetlal yaral ko ak yaram ba moom wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi man yàlla moo ma yar rafetal sama yar yonentu boobu nag amul keneen kuñ gis ku mbindeef yàlla ku mel ni moom ku du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yaral ak xelam nekk xel mu leer nañ ba yàlla waxu ci alquran ne wa maa dalla saahibakum wa maa qawwa mooy ki nga xam ne yàlla moo sellal ak làmmiñam ba wax ko ci alquran ne ko loo wax waxoo waaye man yàlla maa waxee ci yow wa maa yantiqu ani hawaa doo wax sa bànneexu bakkan dara mooy ki nga xamante ni yàlla moo sellal ak yoonam ba yàlla wax ko ci alquran ne ko wa innahu in huwa illa wahyun yuuhaa lépp loo xamante ni yow yéen andi ko rek man yàlla subhanahu wa taala maa ko jox mooy ki nga xamante ni yàlla moo sellal ak xolam dana ko wa maa kasaba fuaadu maa raa lépp loo xamante ni nit dina ko am ci kañaan dina ko am ci soxor dina ko am ci xol bu ñagas wala xol bu tàng kooku foog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent dañoo teel a opéré loolu génn ko ci moom moo tax moom mooy xiwalu mbindaafoonu ci àdduna bii yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla jagleel mooy ki nga xamante ni yàlla moo rafetal moo sellal ak gisam na ko maa saaxal basuru wa maa taxaar mooy ki nga xamante ni ay sahabaam suñ subhaanahu wa taala moo ko sellalal ba na ko wallazina maa'ahu asidaaw alal kufaari ruhamaa baynahum boo leen gisee ñu nekk ci biir yéefar yi dañuy tàng mel ni ay gaynde waaye boo leen fekkee ci seen ku ñu nekk da nga gis ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom saxaaba yi dañuy bëggante dañuy fonkante dañuy dimbalante dañuy nawlooxante dañuy suturwante seen i biir
amuñ benn jafe-jafe ci loolu mooy ki nga xamante ni it yàlla moo sellal ab jikkoom na ko wa innaka la ala xuluqin azim bëri nañu koy firi naan yàlla moo ne sa jikko lu màgg la loolu boo yonent dafay xeebu ci loolu waaye aaya bi dëgg-dëgg mooy yow yaa tiim mboolem jikko yi kawe yi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa leen tiim bon nag moo tax yonent bi waxoon ne man dafa ma yàlla dafa yónni ngir ma lan ngir ma defaraat jikko yi génnee leen ci njubadi yóbbu leen ci njub génnee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer génnee leen ci gëmadi jaamu du yàlla yóbbu leen ci jaamu yàlla génnee leen ci bokkaale yàlla yóbbu leen ci jaamu yàlla mi nga xam ne moom kenn la kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni yàlla sax woote nu boo am moo ko njëkk a wooteel ba ne ko yaa ayyuhan nabi ma amul ci alquran fooy dégg yaa ayyuhan Muhammad yaa Muhammad moom doo ko dégg mukk ndax yàlla ñeenti yoon la andi baatu Muhammad ci alquran tudd ko rek baat lu ëpp lu mu tudd yaa ayyuhan nabi la ngir baat boobu alma bi ko yàlla jox moo tax mu gën mboolem yonentu yi ca foofu ci yàggoo la neen rawee yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo rafetal ak njaamam ba ne ko subhaanallazi asra bi abdihi man yàlla man maa la rañaanee jëlee la baytu muqaddas yéegee la ba ci sidratul muntaha kooku Seydina Muhammad moo ko def mooy ki nga xam ne yàlla moo seedal taxawaayam ëllëg na ko wa annahu maqaama abdullahi yad'u kaanu yakunu alayhi libadan maqaama boobu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko am ndax yàlla moo ko seedal ci suñu ko am yonentu boobu nag nginee lam ak mayam ak am ak lépp kenn mënu ko takk moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mi nga xamante yàlla da ko yónni mu nekk mbégte ñeel ñi ko gëm mu nekk kuppe ñeel ñi ko weddi kooku nag mooy wootee jëm ci yoonu njub ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala yàlla mooy ki nga xamante ni moo xotti ak dënnam yaatal ko ba mën a déggu ñëpp mën a xajoo ñëpp waaye mooy ki nga xam ne yàlla moo ko yëkkati fu mu tuddee turam teg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne yàlla moo ko kawee ci mboolem aalam bi waaye dayoom yàlla rek mooy ku ko xam mooy ki nga xam ne moom la yàlla wax ne yërmaane nga ñeel nit ñi mooy ki nga xamante ni moo nekk tëwal ñëpp yàlla di ko xuma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar